jafe-jafe am na ci njàng mi te li ko waral mooy gouvernement bi li mu déggoo woon ak syndicat yi def ko maanaam accord yi mu signé ak syndicat yi ak engagement yi mu jël depuis 2014 am na ñuy wax 2018 mais ñun daal xam nañ ne jafe-jafe yi ñu ngi fi ba léegi te gouvernement bi indiwu si saafara yi ciy xaar rappel yi ak indemnité yi ñuy def impôt aussi dafa bari d'accord leen fay impôt mais impôt bi aussi dafa bari waaw donc les lenteurs administratives actes yi war a génn pour jàngalekat aussi dafa yéex crédit DMC bi aussi mooy li ñu lay lebal maanaam 5 millions Abdoulaye Wade 2 millions la fi fekkoon yóbbu ko ba 5 millions Macky Sall la nag yokkul dara non seulement yokkul mais aussi sax kenn gisatul crédit DMC boobu ñaari at a ngi ni ñetti at a ngi ni kenn fayoo ko presque 30 000 enseignants ñu ngi xaar te musul tardé yeneen nguur yi fi nekkoon yow yokkoo joxe woo léegi nag loolu la ñu ne Macky Sall na yokk ba pare joxe léegi nag moom daf ne léegi moom mënul dafa metti ci ñoom nguur gi bien que nag gis nañ leen ñoom ñuy def yeneen dépenses yoo xam ne ñu tamit gis nañ ne dépenses yooyu c'est inutile léegi ñu ne dem ñuy booleeg banques yi ñu ne leen banques yi wala ñu booleeg banques yi day am ay frais te boobu crédit DMC du am frais alors ñu ne léegi kon li ñuy banque bi di jël frais yéen kon ngeen jox ñu ko ngeen fay ko ci banque yóbbu ci banque léegi ñoom d'accord nañ aussi fayal ñu loolu mais ba léegi gisaguñ dara yéen comprendre ngeen. alors budget préscolaire ak enseignement préscolaire nee nañ aussi dañ ko yokk ak wut ay manuel scolaire pour arabe bi ak éducation religieuse. Il y a la question aussi de l'habitat qui est importante ndax nguur gi moo ñu digoon ay terrain depuis temps Abdoulaye Wade mais terrain yooyu ba léegi daanaka jotuñ ci ndax pour nga jot terrain d'accord am na yóbbu nañ ñu xool terrain si di maanaam ay Ziguinchor ak Kolda def ay délégation ànd ak le ministère en question dem Saint-Louis wax naa lim naa région yi Diourbel yooyu yëpp mais këyit yi lañ jotagul ndax xam ngeen ne terrain moom këyit la waaye boo bëggee jënd terrain di nga dem xool suuf si waaye aussi dañ lay jox këyit commandant bi donc këyit yi ba léegi jotaguñ ci. alors enseignant décisionnaire aussi wax naa ci léegi da ngay am diplôme professionnel avant ngay am 35 ans mais bu ñu lay reclasser nga toog 5 ans après wala 10 ans après léegi ñu considérer la comme décisionnaire te duñ la considérer comme professionnel loolu du yoon date effet bi mooy yoon am na ñoo xam ne dañ leen koy defal ñoo xam ne date effet bi dañ koy jël en charge parce que am nañ diplôme professionnel avant 35 ans mais ñu ci ëpp dañ leen di considérer comme décisionnaire loolu la ñu wax la dakk waaw nga xam ne ñëpp yem enseignant yëpp yem amatul ay enseignant décisionnaire parce que bu ñuy recruter kuy def concours avant 35 ans nga ko mën a def mënoo xaar ba am 35 ans def concours. indice salarial bi aussi dañ ko yokk waaw indice salarial maanaam le salaire de base jàngalekat depuis 2002 20 ans ba léegi dara yokku ci te jàngalekat buy dem retraite da koy yóbbaale kon indice salarial bi aussi dañuy wax gouvernement bi mu ubbi ci ay waxtaan mooy fekk si rek le système de rémunération maanaam tey da ngay gis jàngalekat bi am diplôme bac plus 4 keneen ku nekk fonctionnaire am bac plus 4 comme moom kooku li muy fayeeku mën na fay jàngalekat bi fukki yoon loolu du yoon ñu ne gouvernement bi na ci ubbi ay waxtaan ubbi woon na sax ay waxtaan ba ne léegi da koy jël benn cabinet jox ko pour mu def étude bi def nañ étude ba pare léegi étude bi partage rek moo ci des. la retraite à 65 ans aussi loolu tamit jàpp nañ ne am na solo parce que nee nañ am na corps yoo xam ne am nañ droit dem ba 65 ans ñun tamit jàngalekat yi doy te am na jàngalekat yoo xam ne dañu am 60 ans taxaw ba léegi waaw mën a daw 100 mètres léegi ñëwaat waaw donc kon jàngalekat aussi na leen boole ci retraite à 65 ans bi. léegi le monitoring aussi gis nañ ne monitoring bi tey Mariama Sarr lañ ko dégg ministre Mariama Sarr Cheikh Kanté lañ ko fi dénkoon dara dox ci ñu toog ñaari at gouvernement bi ak jàngalekat yi tooguñu ba bi ñuy commencé waat a jëngal président Macky Sall dénkaan ko Mariama Sarr ministre de la fonction publique mais ba léegi dara ñu ngi dajale jàngalekat yi mais amul benn lu fa génn
luy njëriñ jàngalekat donc ay daje ak waxtaan rek ñu ne nag loolu bi ñu seetlu ne temps yi ko premier ministre bi ñu daan am premier ministre di ko diriger vraiment daan nañ ci gis ay avancées parce que premier ministre mën na di sonj ay les ministres mais Mariama Sarr nekk ministre ci boppam moom nga xam ne rek am na ay revendications jàngalekat yoo xam ne mu ngi ci ministère am sottiwul kooku nan lay mën a sonjee yeneen ministre des finances wala ministre de l' éducation nationale wala ministre des sports wala ministre de l' habitat donc mënul nekk donc tey jàpp nañ ne premier ministre rek moo mën a ñëw tey taxaw au moins ñu mën a gis avancé ci revendication jàngalekat yi message du nouvel an bi aussi gis nañ ne président vraiment waxu ci en tout cas waxul dara ci lu yëm njàng lu dul bi muy wax ci xëy ndaw yi di wax recruter nañ 8000 enseignants mooy 3000 yi jàll concours ak 4000 ak 5000 yi yoo xam ne dañ leen recruter par voie de dossier ñu ne nag président su fekkee nag jox waxu ci te mu wax ci yeneen secteurs yëpp c'est parce que fonkul njàng faalewul jàngalekat yi joxul cër école bi wala it liñ ci remarqué aussi mooy amul bilan bu baax. yëral waay yëral xam nañu jotali yëral